bi Sëriñ Abdul Xaadir wuyjee boroomam moom ba muy jaale sunna si yonente bi la jaale dafa wax ne yaa sunnatal muxtaari fabki walbubi abdal qadiri kawaabilin midraari falaqad faqadti bi faqdihi wa giyaabihi faddan min alxuraasi wal ansaari yow sunna si yonente bi na nga jooy jooyu metti yu mel ne aw waame ngir ñàkk gi nga ñàkk Cheikh Abdul Qadir Mbacké ndax bi nga ko ñàkkee de ñàkk nga jëmm joo xam ni moo la doon aar di la wattu ba kenn du ñàkki sab ñàkk yow sunna si yonente bi mu am loo xam ni ab sa lu tuuti la bala ma dugg ci waxtaan yi dama ko dund mooy Cheikh Abdul Qadir li sëñ bi doon waaye léegi bu ma saa julli day wëlbatiku jàkkaarloog mbooloo mi te buñ seetloo li ñu sunu kilifa yi jàngal ci fiq mooy boo wëlbatikoo da ngay jublu wetu ndeyjoor mbaa yeneen masaahib bi wax ne da ngay wëlbatiku wetu càmmoñ waaye wëlbatiku jublu mbooloo mi loolu maanaam bokkul ci liñ daa jàng ci daara ja yàlla dogal nag benn bis may yër benn téere ba gis ne Sayyiduna Omar bu masaa jiite bi mu nekkee xalifa su noppee du wëlbatiku di jàkkaarloog ndeyjoor ndax bu leen fàtte ne xabru bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekk ci càmmoñam te su ko su wëlbatikoo jublu ndeyjooram da koy wan ginnaaw te wan gi ñuy wan Yonente bi alayhi salaatu wa salaam ginnaaw loolu dana du ay teggin moo tax mu daa jàkkaarloog nit ñi moo Seydina Omar ma seetlu itam ne Cheikh Abdul Xaadir boo seetloo ni mu daa jublu bu jubloo ndeyjoor dana wan Sëñ Tuubaa ginnaaw ci julli gi te loolu du ay teggin moo tax mu far janloo ak nit ñi ca laa ne nag waa kër Sëriñ Tuubaa yii moom lépp luñ jëf maanu ca boo xamul tegtal ba keroog ngay yàlla di la taw feexal ngay gis tegtal ba